yalla nak moy tege nak way jappane lepp lu muy def ci jambi rek moy li gën ci mom sa yaay nak ñoo naroon and way sibul ba ko teul way mi ngi lay ñewante bu baaxa baaxa baax no gor gor mais malheureusement nous avons perdu aussi bien les jumeaux et votre femme. Oh Subhanallah. La ilaha illallah. Dundam da fi dess wer ba wer me fakk way man ci ndigalul islam la ne man l'islam wax rek la def amna droit ben ba ñent inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kumba. Dañ ma tak nak ci farata yalla ak sunna muhammad dama bëgg nak loolu na defal mako yamay dekk kuma da nga ragal sa jabar kuma ñëmé wo sa doom ni ngeen di dundé ci kër gi rek lay dundé ak yeen yeen da ngeen ma li jënt xana tay ngeen mëna gis sama comportement yow ki ki may wax ak yow nga may tontu ni yow man duma sa morom touti nga pour li jënt ci sama sey ak sa pap. Je vais partir, mais je vais revenir, car c'est mon mission. Non, du moins d'aimer tes matos et que j'ai pas l'habitude de perdre. D'accord? Je t'aime mon cœur. À bientôt. Ouais, man. Ouais, Fabrice, allez sur ça va. Mais décompatable, mais qu'est-ce que ce mot? Je ne sais pas si tu es un homme. Ma mënatul tok di xaar jëkkeer ju def ci all bi ñenti at juromi at di sogo ñew do ray kenn reviens sur terre relation bi ñame ko loy ragal cheikh lan ngay and lan ngay hésiter loy ragal s'il te plaît ñaña demal dal so bëgg yow moko boy topato